بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه عليه بوكي ني نوي في نانا نوي في سي نيكم سي جوتاي ني عمل سي كارافان دي رمضان سي 18ème ايديسيون بي اندنتكو عبد العزيز اك نيم كوندال تي نيب اك سيري مامور تاي نا نوي ديوات بنين كيسيون ريك سي والو زهار زهار نك بوكو بني كو داي واخ سي لول العربي مونغي تيكي سي ولوف moy nga wax sa soxna niko yamelen ala ak sama nday wala ci jangaleen rek o dena la sama pendalum nday lolu ci wolof mo tudu zehar moy sa soxna nga niko wala nga niko suma la na me xam yalna xam sama nday bari ñu koy wax lolu bu dé xam ko bu ñu wax nak moy yorup biir bi moy rapport sexuel anam li borom kër di sék soxnaam ci biirum nek lolu ci lañuy moy question bi ñu indi tay mak Abdoul Aziz ak Serigne Mamour ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla def ñu ci tawfiq ziar nak lu jëk l'islam di ñew amon na ci jahiliya ci arabiy ñom nak ziar limu tekki won ci ñom kep ku ne wo de na la sama serup nday wala pendalum nday moy fasé nañ la ci jahiliya waye l'islam dafa ñew ngir toj lepp lo xamanteni du nonu bayyi fa lay nonu wala mu tabax lay nonu sharia lolu moy rolam ci biir société islamique à la musulmane ziar nak bari ñukoy foye lol ci suñu jamono ci ba tax na laaj laaj yi di yëkëtiku di accès ci suñu ñu démé ni ñun fofu ram ben sar bu ñaan surtout mu jaalé la ma mor am dañi ana ko fukki ay yu ñëk yi wala ay jëk yëp ci lolou la ci suñu borom subhanahu wa ta'ala traité li waral mu wacc moy as ndaw suñu ñaan xawlata inta salaba mom dafa nekkone ak borom kërëm bi mi ngi tudon aus ibn samit bi muy julli mom ay ci ay wa ansar ñu wa medine lañu moy ñi dimbali won tay ter yonti bi ali sallallahu alayhi wasallam ansar muhajir mo ñaan nak yonti bi ali sallallahu alayhi wasallam jige makka medine way medine moy ñe dekkone fofu nak ñoñu wa ansar lañu wa medine lañu bi nga xamanteni soxnam mi ngi julli e mom xawlata bi musul mele rek borom kërëm sakko ko ngir ñu am rapport wala yorub biir wala ñu sey ñoom ñaar soxna sa gantal ko aw su daadi mer ni ko wodde naa la sama pendalu nday wala yemele naa la sama nday bañ koy wax na ci jahiliya mooy wàcc lay firi ci ñoom soxna sa nak daadi jóge ci kërëm nag ñëw jënt bi alayhi salatu wasalam ñu wa ay am na ñu ko la xaw ma ñu ko sama borom kër nee na wodde na ma sama pendalu wajuróom bu jigéen ndayam te loolu ci lu jët jiitu l'islam ak wàcc la te ginnaam l'islam waxu ci dara ah yent bi ni ko ah loolu nag day dëgg yàlla delloo koy loxo ni ko loolu daxawma ci dara waaw ndax ñaare pratique yi yëpp fekk sharia arxan wàccul pratique yooyu di ngi continué ba keroog arxan wàcc tere ko wala mu digle ko wala mu réformer ko Abdoul Aziz soxna si nag daal di jaaxle waxaat ko yent bi ni ko ah man day wax dëgg yàlla loolu moom awma ci pexe maanaam delloo koy loxo daal soxna si nag daal di jaaxle daa di ni dikk yàlla ay loxoom subhanahu wa ta'ala moom xawlata moo tax ñaare ku jaaxle dellu ci yàlla daa di dikk yàlla ay loxoom nag ginnaaw nag yonente bi delloo na koy loxo xam ni tekk wàccu fi kon dafay mel ni bu ñu demee ci jahiliya mooy kon wàcc nañ ko soxna sa xaw a jaaxle daa di wax ni damay gone ñëpp bëggoon ma mandak aus sama biir tuuru ci moom
maja mak amé njabot ta suma ko baye njabot gi sanku ta suma debé njabot ga ñu xif kon yalla dik na la sama rox Abdul Aziz yalla dik na la sama rox de ñaan borom wa ndax bamay goné ñepp bëggoon ma and ak mom ma jëm ma dem ba jëm mak sama bir tour ci mom ma may doom ta doomi suma ko baye ak mom ñu sanku te suma jëlé doomi ya ñu xif kon yalla talal na la sama rox lolou moy sababu nuzul bo demé ci diaw mayreini bo alhaj cheikh ahmed dimsoukun ji xaju fukki bak juro net leral na ci lu bari ci page 326 et 300 nang wax na ci lu bari bari mo ci kilifa gogo wax ak yalla sababu nuzul dak ak namu demé yépp ndax du ci xaj du xaj ci jotay bi lolou amé Abdul Aziz sunu borom subhanahu wa ta'ala dadi wacce yebal jibril nak ci lañu wacce nak bismillah arrahman arrahim qad sami'a allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaki ila allah wa la yafhamu tahawurakum inna allah sami'un basir Abdul Aziz yalla dan degina waxe ndaw sa nga xamanteni mi ngi dajje hanga lolou ya ngay tudde al mujadila Abdul Aziz moy débat contradictoire ah ndax lamu bëggoon yonti bi wax ko ko yonti bi mom lu ma amul digël amo ci texte du ko wax am kon lolou moy débat contradictoire sekku yonti bi yalla ne deg na ndaw sax ah yalla ku dañ kumpale ci lepp ku deg la lepp ko xam lepp la mu daal di wax ni Abdul Aziz alquran yi wax ak ñun dan ni alladhina yuzahiruna minkum min sa'im ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون قولا منكرا وإنهم ليقولون منكرا من القول وذورا وإن الله لعفو غفور عبد العزيز داتني نيغا خامتاني داني واخ سين سخناي سوما لا نماتي خام يالنا خام سما داي ياو yalla neena ñu seeni soxna duñu seeni nday seeni soxna lañu waaw wax la ñoo wax jojo nak wax ju ñaaw dong la ak waxi neen ndax mëno fexé ba sa soxna di sa nday ha ay suñu borom nak ku mëna yéremelé ku mëna jigélé la ku mëna jëlélé la gis muy wacce ay bi ci ndaw si sunu borom subhanahu wa ta'ala dadi continue Abdul Aziz dadi wax ni wal ladhina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'udu lima qalu mo ni nga xamanteni nak dañuy wax ni sen soxna yi dañ leen yamel ak sen nday ba pare bëgg ci del su wat tout fa tahriru raqabatin min qabli an yatamatha dhalikum tu'aduna bihi wallahu bima ta'maluna khabir muni ñi nga xamanteni Abdul Aziz ñew nuñu bëgg ci delu wat fo nga xamna ci wax Abdul Aziz ñi nga xamne dañu bëgg revenir at tout ah yalla dafa ni ñoñu de lu jëk ñuy am rapport sexuel ak sen soxna ci yenn ci borom xam xam ñi ci dess wax nañu leneen inshallah rabbi dañ ko tekkale suñu kam gattan ñoñu de ba la ñoo and ak seen soxna en nañu goreel jam ah loolu suñu borom xanta la wax leen ndax suñu borom ko dañ kumpale ci lepp xamna lepp daal ni faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ayn min qabl an yatamasa faman lam yastati' فإطعام 60 مسكينا يعني ديك ذلك لتؤمن بالله ورسوله وتلك الحدود الله وللكافرين عذاب أليم فوف عبد العزيز دادني بريسو ييلا كون كيب كوني سما سخنا سا سخنا ياك سما نداي يا مورا سما لا نامي خم يالنا خم سما داي تفاسكو بو بوبا نيت سي بن يي لاني تك موي دا غاي غوريل اب جام ليكي جام اموتول waye kon da ngay wor ñaari wër te do ci tok ben lu ngant xam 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 ñene lu ngant bu majeur
waye bo ci doge ben lepp yakko dang koy recommencer wat waw dal dina ku fek bu fekente ni munuko munu wor ndax weridigi wer mayuko ko ndax da weridi bu boba na lel djum ben fukki miskin 60 pauvres mu joxe ñu lek bimu waxe bu jekk ba soxna sa xawla ta dal ni amul jam ndax sama borum geur ku neew jole la mu wax ñaarel ba no wor ñaari wer munugo munnu won ñaari wer ndax mag la te weriti yonent bi da ni kon bu mujju be yalla neena na leel djum ben fukki miskin xawla ta dal ni yonent bi sama jekir ku neew ju dole la su yonent bi ni lolou munmu ci dara xana ma dimbali ko dal ko jox andar tandarma soxna sa da ni amna jenen ñu dimbali ko ngir mu man lor xolo kerek sama ni mu xettali borum kerum bop xettali bopam xettali njebatum tikseem motax ñaari jigeen day am pexé yu jak ngir jubanti ab seem pexé jigeen dafa wara jëm ci jubanti ab seem jubanti njebatum def lu bax lu fofu la pexé xolo koku pexé ma ba sunu borom subhanahu wa ta'ala ay yoy waye bu fekkante ni nak borom xam wuute nañ ci ni lu jëk suma yaw aduna bobu ñu ko interpréter les juridés borom xam xam yi nga xam tane nangu ci xam xam ci tous les temps ñen ni ñi dañu ni imam mudairi al hijra mi riw mi gëna min dafa ni bu fekkante ni pen ba bu bëggé andat ak mom manam sekk ak mom la borom ko di sekk ak soxnam ci biiru neek bu ko bëggé rek bu ko defé na def na génné jam te jaan amatul wala mu wo ñaari wër wala mu lél juroom ben fukki miskin su ko bëggé rek mais su ko bëggul jërul mu koy def kon heure bu bëggé and ak mom rek na def lool lolé imam maliki wax abu hanifa mi nga xamanteni bokku ci fuqaha yi jëk mazahibi yi jëk ci mazahibi wala sax ñeen bari mo ci jëk nenañu dafa ni lolou bu ko sunu borom di wax manam pen bi de pour toujours la heure bu dogo ci and ak mom manam sekk ak mom bu ci dogo rek na genn jam wala wor ñaari wer to di ci dog ben bis ndax bis bu mu ci dog ta amul ngant bu majeur da koy commencer won wala mu leel juroom ben fukki miskin waye nak bu boba bu fekkante ni wodd gogo mako wodd penelum ndayam yag na lol ba soxna safa fatu bu boba du ko guinne abu hanifa neena bu boba kafara be diko def pen yu mo re guinne wala amane diko def waye bu fekkante ni nak bama koy wodd penelum ndayam mo ñettelu passem da ko wodd ba pare wodd penelum ndayam ba pare fasé ko wa anam dako ni wodd na la sa penelum nday gennaw ba mu wacc ko mu ñettelu passé te buñ ko wacce ñettelu passé moy talaqul ba'in moy bayninatul kubra moy manam parce mu dok mo xamanteni bala ma nandata mom fokk mo am benen borom keur ba and ak mom sekk ak mom la borom keur di sekk ak soxnam ba mu sopp borom keur ga mu waccat ko mom bu ko bëgge tak bu ko takkati abu hanifa neena bala and ak mom li borom keur di sekk ak soxnam bu boba na gine kafara ba na gine na gorel jam wala wor ñaari wër ta ci tok benn bis wala mu leel juroom benn fukki miskin waaw abu hanifa agna ci neena juroom benn fukki miskin man nako guiné khalis man na jël ñaar wala ñett miskin di len leel juroom benn fukki yoon waye lolu ñu ci bari ci borom xam xami wax nañu leneen fofu moy budé tamit gis nga ni wuti budé qata da borom xam xam bu mag bobé dafa ni bu ci bëggee dellu bu boobaa duy wax jëf lay doon mooy day ànd ak moom ba pare rapport waa la mënu woon du ma ko def ak yow wut danaa day ànd ak moom ba pare doo ko kafaara waaye duy wax jëf lay doon xatata wax na lu mel ñu bari ci borom xam-xam yi wax na lu ñu mel noonu zuhri wax na imamu zuhri wax na lu mel noonu nee na bu ko demee wut danaa la sama pendalum day ba pare bëgg ca génn mooy day am day am ak moom rapport gennaaw ba mu amee moom ba pare ci lay dogal kafaara parce que loolay génn na ci ndax day waxon du ànd ak moom léegi ànd ak moom léegi ginnaaw bi lay kafaara
ag nañ ci bañ sax ñom ñoñi dali ni bu and ak mom ben ñun nak da fay taxawul ba kafara do ko continue c'est trop technique Abdelaziz ci vraiment gis nga ñu xoti ñu ag ci ni benen borom xam xam ci borom ci mazhab ahli bayt سيد علي الحسين الثاني في مذهب اهل البيت دفني ظهر موم مي امي تي كيكوي ديف موي نا ام خال نا خام لي مي ديف اه نا باغا ويريدي جيجن جام كوي ديف نا سيت نا باغا نيك تي سيكلم ولا ديريتي وسين واو نا لاب نا ام نياري سيري اه ديغي مذهب اهل البيت نا ام نياري سيري ya bu boba bu defé zihar mu doko wir légui nak dal ni dotul andante ak mom mu ko rapport lulul mu guéné kafar bi waye nak dal ni préalable nak mom bokku ci bu ko nexé mu def ko waye nak and bu mag ba manam jëmmi rapport ba ci mashab ahlul bayt lañuy ciéré fek kafaru dal ni nak bu fekente ni kafaru nga ba paré am ak mom rapport ñaari amande lañ lay tek parce que je me rapport bi ak intention bi monsieur ahlul bayt ibn al hajj al andalusi dati ni zihar mi ngi wiré ci ni ngén ko wudana la sama pendor nday way du benn ñaari yoon dang koy wéral dang koy waxat ko ñu xamné lu wér la bu boba boko bu ci bëggé delsi boko ci bëggé delsi wat dal ni lolu du ay jëf wax la ndaxte nit bu bindé jox la ngay bind deloko bu waxé jox lo da ngay wax deloko da ni ginaaw da nga waxone lolu mo la da nga ni ko haramal na la wodd na la sama pendelum nday jangaline la da di ni ko lolu heure bo ci amé mom rapport def nga bakkar avant ngay am ak mom rapport ci def kafara kafara bi nak mom ci ibn al-hajj al-andalusi ci al-muhalla ci fikki lu tomba waxna ci lu bari bari dari wax ni ñaar yu jekk ya manam genn jambi min xab dañ yete ma sa avant nga koy laal mo xam préalable li la l'avant ngay and ak mom andugo magga wala andugo maggi la yor biir bi la rapport sexuel ci bopam dal ni bala nga ci def dar foku nga gine bi am wala nga dadi yor ñaari weer waye nak kanta nak فمن لم يستطع به فيطعم 60 مسكينا يلا تيغو تا من قبل ان يتماسى دادني ولا يضل لا يضل ربي ولا ينسى يلا دجوم دفاتي لا يضل ربي ولا ينسى دادني يلا دجوم دفاتي مم ابن الحزم دادني نياري يا bu fekkante ni man nga bu jëk ba muy jam avant ngay am ak mom rapport nga koy def ba par do nga am ak mom rapport ñaarël ba fokk nga wor ñaari wër fekke man nga wor ñaari wër wër yi may na ko do nga am rapport waye ñettël ba nak bu neexé nga am ak mom rapport heure boko mané nga def ko ibn al hasib al andalusi ñu jox ba ci yag dat ni mu waré jigen nan la waré goor ni goor di xaré soxnam l'islam tek ko ci pen bobé jigen bu né diw mom duma sey mom mukk waaw ndax kuñ na Aisha bint Talha def nako Mus'ab ibn Zubair waaw neena Mus'ab mi duma sey mom mukk faf nak mu sey ak mom ba ñu delu ci fuqaha ya ak borom xam xam dañ ko kafaral moy lan wéral ab jam boko amé wala nga wor ñaari wër wala nga lél jurum ben fukki miskin kon bu jigen waté ni diw mi duma sey ak mom mukk wala duma and ak mom mukk bu fekkante ni lola amna bu boba day kafar niko gori defé ko jinj defé yaangi dig Abdelaziz yaangi dig Seigne Mamour ah ngir l'islam ay tek rek la ay tek la motax ñu delu toujours ci usul ya waaw tax furu dañ ci wuté way usul yi mom mutafaquna alayhi ñu continue ñom sen démarche yoyu ci lolo ñu ni nak lu jëm ci walu vihar lu bari ci jumhurul fuqaha dañ ni ci nday rek la way nak ñeneen ci fuqaha yi ku demé ni shafi'i hanabila yi dadi ni manam kep ku la haram manam nga ni sa soxna wodena la sama pendelu mag bu jigen wala rak bu jigen wala bajjan wa bu
boba mok ndayam ndax ñoñ dañ la haram ñu sama soxna sama la namé xam yalla na xam sama sœur wala yalla na xam sama bajjan di bokk ak sama bay waaw yu mel nonu ñen ci borom xam xam né dañ ko yëkëti ci daraaje sama la namé xam yalla na xam sama nday waaw ndax ñoñ ñep dañ la haram waru leena denc kon nga gis ni ni le sunu borom subhanahu wa ta'ala di jangale ni la xetlé khawla bint salaba ba suratul mujadila wacc li ci djub ñu sant ko sunu borom subhanahu wa ta'ala lu ci deng rek ñu xamni ci matal do ma adam la assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.